أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين démb jot nañ waxtaanee kan la dem jumaa nekk farata ci moom wax nañ ko bépp jullit ba mu des ñeenti nit démb waxtaan nañ secret bi nga xamee ni moo bokk na ci tax yàlla subhanahu wa taala farataal julli jumaa ci mbooloo waxtaane nañ ci ay tomb yu bari waxtaan nañ démb ni bisu àjjuma bis yëpp moo ci gën bis yi nga xam ne jant da ci fenk yëpp bisu àjjumaa ci gën ndax ci lañ bind maam aadama ci lañ ko dugal àjjana ci lañ ko génn àjjana te itam yemal xiyaam bisu pénc bisu àjjuma lay taxaw waxtaane nañ ko démb dugg nañ ci teggin yi nga xamee ni moom lañ soxla ci bisu àjjuma moom nag la ñuy continuer tey démb jot nañ ci waxtaanee sangu ni bokk na ci yi nga teggin ñi nga xam ne dañ ko bëgg ci bisu àjjuma nit ki sangu ba set comme ni muy sangoo janaaba balaa dem jumaa ja su paree na seet yéreem yi dàq ci yéreem yi te su fekkee bu weex la moo ci gën su paree su fekkee am na parfum na ci laal kooku nekkoon benn waxtaane nañ ko démb ñaareel bi waxtaane nañ démb teel a dem jumaa yan façon tuyaaba nga ciy amee ci première heure deuxième heure troisième heure quatrième heure ba cinquième heure waxtaane nañ ko démb tey nag dañuy continuer ba léegi ci teggin yi ñu soxla ci bisu àjjuma di wax ni bisu àjjuma bëgg nañ soo duggee ci biir jàkka ji da ngay ñëw balaa ilimaan a ñëw loo mun ci ay naafi la nga def ko soo ñëwee dafa ñaar ràkka nuyu jàkka ji daal di ceeg yeneen ñaari ràkka su la neexee toog noppalu soo toogee ba yàgg nga jógaat defaat yeneen ñaari ràkka soo toogee ba yàgg nga jógaat defaat ñaari ràkka noo daaf naafi yi gën a bëree ngay gën a am tuyaaba dañoo bëgg bisu àjjuma nga teel a dem di def say ñaari ràkk booba ilimaan di ñëw ñaari ràkk yooyu ngay def yëpp dafay far say bàkkaar kooku bu tey la incha allah kon bëgg nañ bisu àjjuma teel a la dem jumaa ngay def ay ñaari ràkk di sëlmal def ay ñaari ràkk di sëlmal nu mu gën a bëree say bàkkaar gën a ruus sa buntu gën a ubbeeku mi nga ko su ko defee bokk nañ ci yi nga xam ne ñu ngi la koy ñaan mooy su ilimaan di xutba nga déglu ko déglu boo xam ni du déglu nopp mais déglu cellantu dégluñ cellantu mooy doo yëngatu doo raf nañ ci ñëwaat léegi incha allah bëgg nañ ci bis bi su xasee ba dugg ci jumaa ji bul nangoo wax ak kenn kuy jima wax ak yow bañal bul it fo ci sa loxo wala ngay fo ci sa mbubu wala nga fo ci sa portable wala ngay fo ci sa kurus du fo waaye même kurus su fekkee ilimaan xas naa toog sa kurus da nga ko war a teg ñu bëree bëri ilimaan day xut ba nga gis ñuy wértu loolu njumte la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la wax nee na iza qulta li saaxibika yemul juma bisu àjjuma su ngeen toogee wal imaamu yaxtubu imaam commencé xutba nga wax sa mbokk ni ko ansit noppil faxat laxawta neenal nga ñàkk nga juma ndekete même su fekkee gis nga koo xam ni day cëppi-cëppi da ngay toog di ko xool koo xam ni mi ngi def naka su dul noonu bu ko faale ku jóg taxaw naan ma ngay julli bu ko faale ndax soo ko kuy waxtaan sa yoon nekku ci bu ko noppil yonent bi nee na ki nga xam ne mi ngi wax soo ne ko noppil rek wala kiy def nga ne ko noppil rek nee na amoo jumaa gi yoolu jumaa lañ ci jub lan mooy yoolu jumaa mooy su fekkee yàlla nangu na la jumaa ji ba ci jumaa ja paase dañ la koy faral ci bàkkaar waaye su fekkee nag tisbaar rek nga am digganteem ak suba rek lañ lay faral kon doo am di nga am yoolu tisbaar waaye doo am yoolu juma
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wa man massal xasa faqad laxaa wa man laxaa fala jumata lahu ku laal jembaraay amoo jumaa ku ca neenal na te ku neenal amul jumaa jàmbaraay mooy bi kurus yi di daat ñëw ñoom dañ daan ñett ay xeer yu ndaw juug ko di ko konti laa ilaha illallah jël teg laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah subhanallah ay xeer yu ndaw ñu doon defar bi kurus gi di laata ñëw kon liñ ciy déggee mooy comme que kurus xew na su fekkee yaa ngi yor sa kurus it encore naan ñaa ngi xëcc moment bi nga xam ni ilmaan ngi xutba amoo jumaa ñu bëri nag bàyyiwuñ ci xel ñu bëri xamuñ ko mais si ilmaan dee xutba ñu ngi continuer seen kurus waaye imaan su xasee ba toog ci minbar bi bay xutba soo jël sa kurus naan ñaa ngi wérta yonent bi neen faqat la xayta neenal nga te ku neenal amoo jumaa c'est-à-dire amoo yoolu jumaa lu jar bàyyi xel sa mbokk di ci biir bu ne ko noppil soo ne ko noppil amoo jumaa kon yonent bi li muy demandé foofu mooy nit ñi nañ ni tekk ni cell déglu ilmaan bokk na ci tegg ñi nga xamee ni ñu ngi la koy ñaan bisu àjjuma su fekkee xas ngaa ñëw bi ilmaan di laata egsi ba nga def sa ñaar ràkk ba toog su ilmaan ñëwee ba toog ci minbar bi bul jógati naan ñaa ngi naafi la kooku dañ koy tere dañ koy gis lu bari nag ci jumaa yi ilmaan ñëw toog rek ñu nodd nga gis ku jóg gaantu def ñaari ràkk déedéet soo xasee ba toog def nga sa ñaari ràkk ba toog ba ilimaan ñëw amatoo droit jóg di naafila amatoo droit di jóg di naafila foofu nag la masabu Malik di wax naan su fekkee ilimaan xas naa toog ci minbar bi kenn dootu julliti kenn dootu ñaanati waaye benn sew-sew ngi ñëw ñu bàyyi ko xel su fekkee nag da ngay doog a egsi fekk nga ilimaan ngi xutba waaye da nga tardé doog a egsi dañoo bëgg nga julli ñaar rakk yu oyof nuyoo ko jàkk ji doogay toog bokk la ki toogoon ilimaan jóg ñëw mu jóg waaye kii doog a egsi mën na def ñaar rakk yu oyof daal di toog loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale dafay xutba ba yàgg am ku tardé bi mu ñëwee egsi rek daal di toog yonent bi ni tekk arrêté xutbaam ba ñëpp di xool lan moo tax yonent bi noppi mu ne diw mu ne ko mu ne ko ndax nuyu nga jàkka ji mu ne ko déedéet mu ne ko jógal nuyu ko jógal def ñaar rakk yonent bi di ko xaar pour prêter attention ci nit ñi ba mu def ñaar rakkam ba noppi muy doog continuer xutbaam kon loolu lu feddliku la loolu nag dañ koy mélanger sénégalais yu bëri dañ koy mélanger ci ni su ilimaan xasee toog rek amatul droit su ilimaan xasee nekk ci mbir bi amatoo droit julli dëgg la amatoo droit julli mais mooy ki ñëwoon ba toog waaye sooy doog a ñëw defal ñaar rakk yu oyof boo xam ne doo déranger kenn nga toog te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax yonent bi nee na fi isa daxala bu duggee ahadukum kenn ci yéen yawmul jumu'ati bisu àjjuma wal imaam fekk na imaam yaxtuba mi ngi xutba fal yarka rakka atay ni na def ñaari rakkay rukkoo na julli ñaari rakka wala yet jawaz fiihima teg na leen gàttal loolu leer na nañ xadis bi imaam muslim génne na ko ci téeréem imaam ahmed génne na ko ci téeréem ci 5e xaaj ci page 303 kon xadis bu wér la kon terewuñ nga ñëw fekk ilmaan di xutba nga gaawantu def si ñaar ràkk yu oyof daal di toog léeg-léeg nga ñëw di def ñaar ràkk yu oyof nga gis ku nekk si ginnaaw di xëcc sa mbubb naan la toogal wan la ni la amoo droit am bu ko faale parce que jàngut ñu bëri encore dañuy mélanger diggante dama toogoon ba ilmaan jóg moo war a jóg ko dañ la ko aaye ak ilmaan di xutba ngay doog a egsi nga def ñaar ràkk yu oyof kii imaam muslim wala xadis bu mu indi dëgg la imaam ahmed ci téeréem bi nga xamee ni soo demee ci tome 5 ci 303 page di nga fa fekk xadis bi ci soo demee ci muslim
bunt bi nga xam ne moom la tuddee kitaabu salaati musaafirin buntu julli ñi tukki fa la ko waxe kon soo ko amee yow xamal loolu soo ñëwee ba koy def ku la bëgg a xëcc bañal yow defal sa ñaar rakk su ko defee dafa am Sénégal xir goo xam ne dañu bëgg ba forcer la ci loo xam ne seen ngëm la wëlbatiku naan la masabu Malik bëgg ko nangam ñun la yonent bi de taxawoon na mu naan parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooka il faut ñu bàyyi xel ni di taxaw mu def ko kooka gumba la woon dafa ñëwoon toog yonent bi bëgg ñu xàmmee ko pour suñ génnee sarax ko moo taxoon yonent bi def ko waaye nag du leneen ma ni la ci jamono yonent bi loolu xewul ñuy signalé gumba goo xam ne na jóg pour suñ génnee ñu sarax ko kooku Sénégal la xew ñu bàyyi xel loolu léeg-léeg dañuy topp xalaat yi ba sénégaliser islam bi te duñ ko yëg loolu ñuy wax noonu nekkul loo xam ne lu am la su ko defee bokk na ci tegg ñi nga xam dañ koy ñaan ci bisu àjjuma mooy soo egsee fii sàpp bi em na nga fa toog bul jéggi nit ñi da ngay gis koo xam ne ca buntu bi la di jéggi ne di xaabar di jéggi ba egsi ni puusal daal di puus nit ki daal di taxaw dañ ko tere ci juma yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosul toog fu paase fi nga xam ne fa la jotaay bi em mosu ko paase fii nag da nga ñëw di jéggat waaye ñoom balaa leen di yedd dañuy yedd ñi njëkk a ñëw ñooy puus nit ñi ñuy def loolu parce que dañuy ñëw au lieu que ñu respecté première sappe bi def ko ba mu fees ñuy doog a lalaat deuxième sappe dem deuxième sappe ba mu fees ñuy doog a lalaat troisième sappe déedéet da ngay koo xam ne dafay ñëw toog fii kay ñëw toog fële nga xam ni ca kanam day des place il faut que nga xam ne mi ngi doog a ñëw dem fàtti pour boobu loolu la yooyu it aussi dañ ko war di waxtaan ba nit ñi xam ko xam ne première sappe bi daa war a fees ñuy doog a lal deuxième fees ñuy doog a lal troisième fees ñuy doog a lal quatrième waaye kii day ñëw toog fii kële ñëw toog fële dem dàkk daa dem wéeru ji kële dem toogi fële ci ginnaaw kii wane ni mooy place am yooyu ay njumte la yoo xam ne war nañ ko corriger ci biir juma yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni dafa am koo xam ne daf ko gis muy jéggi nit ñi yonent bi ni ko ijlis faqat azayta toogal yaa ngi lor doomu aadama yi ndax mi ngi jéggi seen mbagg yi di leen déranger yonent bi daf ko joxoñ ci biir jumaa ji ni ko toogal yaa ngi lor doomu aadama yi foofu lañ jële ñu ne kon ajjuma soo ñëwee amoo droit di jéggal waaye balaa ñu leen di yedd nañ yedd ñu njëkk a ñëw nañ respecté première sàppe deuxième sàppe bokk na ci tegg ñi nga xam ne la koy ñaan bisu ajjuma soo déggee noddu rek ubal sa njaay bul nangootee jaay kenn bul nangooti jënd ci kenn loolu soo ko defee mooy respecté nga li yàlla wax yàlla subhanahu wa taala moo wax ci saar bi mu tuddee jumaa iza nudiya li salaati min yawmil jumaa su ngeen déggee noddu ajjuma fas'aw ila zikrillah dem leen fa dem nu ji oote yàlla boobu wa zarul bay'a ngeen bàyyi njaay mi loolu nag moo tax bàyyi njaay mi bàyyi njënd mi bul profité waaye jaay mi rek na ko matu ñaar minute déedéet suñ noddee rek ubal moo tax soo demee dëkk bu mel ni Saudia macha allah soo demee ba nga dégg ñu ni allahu akbar ba nodd rek da ngay gis dafay mel ni dañ naan la yàlla àllaaxira taxaw na da ngay gis ñi nga xam ne dañoo tegoon seen table dañ gaawantu wàcc seen rido yi ñi gaawantu tëj bunt yi farax moom mel ni dafa am lu xew ñëpp faxari uti jàkk uti jumaa ji sa yaram day daw loolu leen santaane mi ngoog kooku bokk mooy yi nga xamee ni yi sàkku la alquran moo la ñaan boobu ni la soo déggee noddu bàyyil njaay mi bay u nag mooy business ñoom saw ci lañ machine yi nañ ko arrêté ñoom Ousmane Kitaan ci lañ mécanicien bi tëjal garage bi borom jakarta bi arrêté sa transport borom taxi bi arrêté fii Sénégal da ngay gis ñu ngi noddu clients yi nekk ci biir ñu mën a des na kenn pour ñu dem Kaolack waaw loolu mooy lan dégg nga noddu gi di des ci julli gi matul 7 minutes
nga naan benn place des kaay leen dugg ñu dem Kaolack leen erreur la. arrêté taxi bi nga dem julli ji yaa ngi dugg taxi bi ndax di nga egg Kaolack wóoru la. ajjum xaalis bii nga bëgg a jëndee ajjuma ji garaaw na moo tax su ko defee yooyu nit ñi war nañ ci taxaw. bokk na ci yi nga xam ne ñu ngi la koy ñaan ba bokk ci teggin ñi nga xam dañ koy demandé bisu ajjuma ngay jàng surtout Kahfi macha allah saar bu am solo la. jàng koy jàng ci guddi gi su fekkee mën nga ko su fekkee mën na ko bëccëgu ajjuma ji jàng ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni man qara suratul kahfi fi yawmi jum'a képp koo xam ni bisu ajjuma ñëw na nga jàng suratul kahfi adaa allahu lahu mina nuuri ma bayna jum'atayn leer gi yàlla wàcc ci semaine boobu ci diggante ñaari ajjuma yëpp yàlla dina ci tibbal nga am leeru diine. moo tax lu jar di jàng la soo ko mënee jàng ci guddi ajjuma jàng ko soo ko mënee jàng ci bëccëgu ajjuma jàng ko. xadis bi Xaakim moo ko génne. bokk na ci yéen lay ñaan pour nga ko def guddi ajjuma pour nga ko def muy teggin ci ajjuma al iksar min ad-du'a bëri looy ñaan. lu gis nga bisu ajjuma préparé ko jar na sax nga bañ a dem def grand place. gis nga suba gi su xasee fajar jot naa fenk ba jant bi sol loo mën a ñaan rek ñaanal loo mën a ñaan rek ñaanal. ndax lu tax daf ci am benn ay seconde yuy daw yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala def na ko ci bis bi soo ko tombee rek loo ca ñaan yàlla dina ko nangu loo ca ñaan yàlla dina ko nangu. moo tax ñu ne kon occuper sa journée bi yëpp ci di fi ñaan rek ndax nga tombeek moment boobu. jafe-jafe yi nga am yëpp dàq ko ci bisu ajjuma su ajjuma teelal la sango rek yor sa kurus foto rek del ñaan del sikar del astaghfirullah del ñaan yàlla. su ko defee boroom xam-xam yi nee nañ ñoom daal ñu ngi ko yaakaar ci diggante tàkkusaan ba timis moo tax tiijaan yi gaawantu dawal fa seen xaddatul juma diggante tàkkusaan ak timis nee nañ yaakaar nañ ni diggante boobu la. am na yenn borom xam-xam yoo xam ne nee nañ mooy diggante bi nga xam ne yaakaar nañ ni mooy diggante bi nga xam ne ilmaan génn na di xutba bay wàccaat pour julli ci. moo tax su toogee ci deuxième xutba rek da ngay gis nit ñi gaawantu profité ñaan foofu lu tuuti. waaye en tout cas yooyu ay après rek la waaye ban heure la yàllaa ko xam. moo tax toute la journée ajjuma teela la sangu teela la solu teela la jël sa kurus bëri looy ñaan tey xool sa bopp rek ren ba déwén di nga yokk ci diine di nga yokk ci àddina te di nga yokk ci àllaaxira soo demee. te lii yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daf ni inna fi yawmil jumu'ati la saa'atan bisu ajjuma am na benn heure boo xam ne laa yuwaafiquha abdun jaam bi du ci tombe muslimin te fekk jullit la yasalullaha azza wa jalla ñaan fa yàlla xayran lu baax illa ataahu iyaahu lu dul yàlla dina ko may. yonent bi nee na am na ci heure boo xam ne nit ki du nekk jullit mukk tàll loxo yàlla ñaan te du yàlla dina ko may lam ñaan. fan la fa nekk nag yonent bi leerlu ko xadis bi muslim génn na ko ahmed génn na ko. bokk na ci tegg ñi nga xam ni ñu ngi la koy ñaan nga bëri loo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. julli ci yonent bi nag bëri na bu la neexee ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim loo ci mun ci bis bi defal. bokk na ci allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim kooku itam bokk na ci allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatih lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siraatika almustaqim wa ala alihi xaq qadrihi miqdaar azim kooku itam salaatul azim. bokk na ci allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fi alamin innaka hamidun majid. yooyu yëpp boo ci jël bisu àjjuma di ko sikar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu la dig nañ ko déglu. yonent bi nee na
aksiru alayya mina salaati yawmal jumaa bisu àjjuma su jotee lu ngeen mën a julli ci man julli leen ko ci bëccëg bi wala laylatul jumaati ak ci guddi àjjuma guddi gi defal ay salaatu ala nabi yu bëri bëccëg bi defal ay salaatu ala nabi yu bëri yonent bi nee na fa man faala zalika ku def loolu kuntu lahu shahidan wa shafian yawmal qiyaama su yawmal qiyaamee ñi may seede ni kii ci suma xeet la bokk te doon na jaamu yàlla ca lay bokk te dinaa ni yàlla jéggal ko parce que daan na julli ci man kooku loolu jar na ñuy julli ci yonent bi par àjjuma yonent bi moo ci xib boobu garanti nee na bisu àjjuma képp koo xam ne mi ngi def ay salaatu ala nabi ci man mi ngi julli ci man yawmal qiyaam dinaa ko garanti dinaa ko seedal ci yàlla ni jullit la te suma xeet la bokk te su may ñaan ramm moom dina ci bokk nga gis ni lu am solo la su ko defee loolu mooy li nga xam ni moom laa indi woon tey ci wàllu àjjuma ji incha allah nga gis ni suñ ko boolee ci liñ jëloon démb da nga gis ni kon tey ñu ngi doon eggali teggin yoo xam ne ak recommandation yoo xam ne dañ la koy ñaan nga koy def ci bisu àjjuma muy lu am solo nag kon fii la ñuy am tey wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu